waaye boobu jamono Adja am noonu yàgg na cim réew Mbaye Faye lànk rek ndax jamono yooyu nag sama baay tundoo tund moo man yëg nga ne Mbaye Faye doxan sama bàjjen léegi. Jogoy ban bàjjen. sama bàjjen. bàjjen Aïcha. Mbaye Thiès sama bàjjen di. ah ay mag lañ koy nañ leen mayee kon. soo bàyyiwul bu may waxati samay wax nga di ma kobas nga may saf Mbaye Faye. kon nag maa sauvé honneur ba. lan yaa sauvé honneur. Jogoy yaa ngi sàcc film bi de. gis nga du ma seen morom di dégg ngeen li ma leen wax du ma seen morom. yow itam. daajal taaj seen pàcc fecc jëg lépp tëyëx la. waaye papa yee. tëyëx mu lu mënoon tëyëx. ay Jogoy. Adja ki mënta tëyëx. ah da ngaa bolake. xas naa la. ngóor saaga naa la. ngóor yi génneel naa la sax xiiru ma faal gi. taxul nga am jom. ngóor loo may soxoree. ngóor lu ma yaakaar nga tas ko. may yaakaar la nga bëgg koo tas. dootuma la dóor dootuma la xas dootuma la def dara léegi dootuma la wax dara dama lay ñaan ngi lay war a sol ngóor bu laajee jooy ma jooyaat. jooy. ah kay ngóor la la mbedd mi sax su ma ci génne ñu naan papa ngóor nga ne wala bës boobu nga ma soxore da may soxore ba may soxore bës. dul daal su bàyyee damay bàyyi. la ngóor doo bàyyi wax ji. Jogoy am wil Elena. Adja Elena yabu ma yow yaa ma yab mais Elena yabu ma man du ma góor ñooñu topp jigéen di lambar lambari de du ma ñooñu man séeréer 100% laa su ma jàppee jàpp naa su ma bàyyee bàyyi naa. Jogoy lu ma koy doyati dama koo soxla li ma def fi bëccëg ndar kàmb ñëpp di ci teg seen bët sama doom taxaw mu di ma toroxal pare naa ci Elena te bu ma kenn wax ay waxam. allo Elena. waxoo ko. waa xaaral ma rappelé la léegi. ok à tout à l'heure. da ngay laaj paate seen yaayam ba yaayam géddee ñibbi kër ga. Jogoy korok sonn na fa kenn jëliwu. doy na. waaye paate seen bàyyi ma waaye kii da laa war a xam kii daa war a xam ñun ñooy ñan ñun duñu ay caaxaankat bu ñu téye nañ bu ñu bàyyee pare nañ ci te Adja rus naa la nag rus naa la trop waaye paate man suur naa waay. tegal benn ci kanam xoolal bu baax li ma lay wax def ci fulla maa fekk bong bong sëgg di jooy man na paaje ko woowi leen suukar balaa mburoo jeex tàndar ma ja ngóor sa tànk yi nga kebele pour lan. sama tànk tey nag mooy sama doom ji ngóor carrière am moo ma tax a jóg ndax ngóor mën na li muy def mën naa way waaye gone gi mu àndal duudu da koy tardeel ma bëggoon nag groupe bi tas mu demal boppam. déet waay mais seen groupe su tasee loolu dina gaaw di. waaw nu may def. du demal de du jàngul wayul ci xale bi la wéeru rek di ko exploité loolu laa bëgg mu jeex même bu dee MC nga defal ma ko MC. noo def ak ndoxaan mi mbaa xale bi cëpp na lu tax cëppul ngóor. Duudu li ma waxoon laa fàtte. looy def ci duudu di góor ngay góor ah dala dàq doxaan duudu lu mu la ëppalee xanaa li mu xaraf ta xarafoo te loolu weesul ngóor aas bi nga am bi ma koy am ku ma masana doxaan cëpp nga yow jigéen nga waroon na doon ngóor ñu lay doxaan benn yoon ma noppalu nan dem sa baay doxaan ko comme amoo intelligent ngëj topp ma tranquille ah xale mbiraago yi yéen a toogee nii waaye seen toogaay jekk na di ah fii nag moom si kàngoo baaxoon na fi ngeen di naan rek ami sama xarit sama féete sama nuroo waale na nga def yow. maa ngi fi. xam nga kii. bu baax. nga ne waaw ngóor mi moom siiw na di laalal bant ok gis nga kii bu doon ci football mën naa ne mooy Krépin Diatta xale bu ndaw ñàkk fa rek moom wóorul ndax day dugal Krépin day dugal ah ma bëgg nag yéen ñaar ngeen diwoo. man waaw ngeen di ànd bu dara dox seen diggante
ndax bëgguma mooy ànd ak bojo bojo te yow gis naa ci yow classe cas ak te unique góorgóorlu leen dégg nga. am sotti rek. waay ami yow tamit na ndox bàyyi yoonam waay rafetul kaay dama laa yittewoo kaay dama la soxla. foo jëm ma nguur loolu. sama fas waa ngi nii waay yóbbu naa ci seet bu ne reefaan cey paasam ma ñu ngi ak ragal xaj dafa ne bu yëngoo rek xaj bi matt ko oh jëy jonn xadi ngom ñu ngi ci mbojj mi seetal sama yaay fa mu toog ak ndox sama baay ba ngay dafa fonne de maa joor ragal ndox yaayam da ko jëli woon yaayam da ko jàppi woon waa sàmm ñu ngi yow tam demal du la matt góor gi laa. Elle est là, mamie? yow la kan. Mamie laay seet, est-ce qu'elle est là? yow kon dégg nga wolof. Elle est là ou pas? Elle est là, mamie ou pas? kaay. mami. naam. foo ne. maa ngi fii si biti. Je sais pas. ah. Hello. Ça va. Salut. Paate. kan moo la ñëwoon. sa doom yi lu tax ñoom duñ ma jox sama cër. mami nan la fii indee ay far ci kër gi te yëguma ko man. mami far. mami far. xoolal kii toog xoolal kee toog te bi muy dugg ci kër gi mi ngi xeeñ xun nag cigarette. jóge bàyyi nit bu la neexulee rek lu ne nga jiiñ ko ko xale yi vacances la ñu nekk c'est normal que ay connaissance ñëw seet si leen kii xam naa benn connaissance bu fi jaar la rek. baax na lan laa la waxoon ci Omar lan laa la waxoon ci Omar nee woon naa la moytul ma ndoxaan silencieux bi sonewul doxal ñu dem. yaa ngi ci affaire yi. waaw maa ngi si. Daba mun naa fekk si une minute. ay toogal. mais Daba yow loo may dawee ci kër gi lan la danga ma ragal. taw ma la de. danga ma rus. rusuma la de dama bëri kersa rek mais rusuma la. mais je te comprends mais dafa am benn affaire bu ma jaaxal noo fi mënee bàyyi benn boy town bu mel ni man di génn ak benn kaman town. ban kamantaam. nguur. góor di daf ma sonal topp ma lakkal ma fu ma tourné gis ko di ma woo di ma sonal mu ne xaama may ko chance am loolu kese la may ngóor moom ko yërëm. en tout cas daal man leen naa mën a wax affaire bi maag yow la. suñu couple moo gën a ànd. loolu nga gis. waaw man bu mu la jëlee day yaa ko teree neex. li ngay wax. yow lay wër. fii neex na. wooy ay waay tuuti doon taxoon ngeen ngóor woo ay waay lii fa kañ. ni jóge lan la. tur lan la. père nañ dem baar nañ dem baar. yow bu ñu demee vaar lu muus ma. nañ dem baar. bu ñu demee lu. lan mooy sa yoon si diggante ñaari xale yi. en quoi ça te regarde. bu ma rek ça te regarde pas xale bi yow la donn xale bi yow la jël ci ndoxaan yow ba nga nekkee xale dama naan suufu jël bu ma andi ci kër nga doxaan ko paati seen kii yow la jël lii deret la caga gi da koy judduwaale may ñu ça regarde rien. yi ngay xalaat nga war a bàyyi yow père si boppam. xoolal yombale ngi ni yow su ma xamoon ne nii nga yombe exploité naa la bu yàgg mooy saf spaghetti caga déguisé bi nga doon ngëj. yi ngay xalaat nga war a bàyyi soo bàyyiwul su may wax sa kanam gis nga dama lay def lu bona
sama doom na nga def. maa ngi fi maa ngi si jàmm. nga baal ma Astar laa doon laajte. Astar. Astar. waaw man la. kelew teew. ay waay mbaalu nguur damay bëgg a ëpp sens. xale bote waay. mignon. papa. nga baal ma de maa ngi nga baal ma nag nga baal ma dama laa yitte woon ndax mën naa laa gis. man waaw. waaye yegg si. Astar. waaw. boo gisee sama tànk yi nag. sa mën a way sa talent. moo ma indi fii sa tur nag wër na réew mi moom. nga ni. foo romb Astar. ndeysaan yàlla na la yàlla fal cat doom. amiin yàlla na la yàlla fal cat. yaa way kii sax way bu neex bi maa ngi koy dégg rek bu may dugg ci oto fii ñëw sax. nga ni. ay dégg laa ko doon déglooti. wax ma fi ma nekk. wax ma fi nga nekk. wax ma fi yow yaay. wax ma fi nga nekk. maay. wax ma fi nga nekk. maay. ah waa papa da ngay jooy. doom sama xol tooy rek. sama xol tooy. oh. danga may fàttali ba may am fukki at ak juróom. di tol ni yow. waaye yàlla baax na. yàlla baax na. xam nga ñu dañoo bokk ci famille musique. waaw dëgg la. moom lu nu yëngal rek day yomb. waaw dëgg la. yaakaar naa war ngaa xam sama doom ji sax Ngóor. Ngóor. ah waaw Ngóor te muy woy ak Duudu sama choko. moo way sama soko. Ngóor moo way band bi yëpp. waaw du da ko ci aw rek. waaw xam nga ñoom ñaar poosi la woon. nan lañ. poosi. poosi. waaw léegi nag poosi ba tas na. Ngóor MC la léegi. dafa tas. tas na. waaw léegi MC la. waaw léegi number one la. moo tax nag comme yàlla may na la nga am xam-xam. te moom it baayam waykat la. ñun dañoo bokk ci famille musique. waaw kenn du dem bàyyi ñu. dëgg la. ma bëggoon leen a kay waay ma bëggoon leen a boole yéen ñaar rek. ngeen daal di def seen couple nag. couple c'est-à-dire. duo. ah duo kay amul benn problème. donc ça me fera très plaisir. déjà ñun ñaar ñoo bokk génération. bu ñu woyee rek toj Sénégal. wallaay nii la pourquoi pas Bercy sax amul benn problème. lu tax Bercy. lu ko raw incha allah. ndeysaan yàlla baax na. da nga fi nekk ak say waajur. waaw sama yaay mi ngi fii ak sama papa ñoom laa dëkkal si kër gi waaw. nu may def ba gis leen. da nga leen soxla. waaw waaye ma woo leen. ok. nii la bu ma ne li ngay def da nga ciy waane man damaa bëgg xale bu mën a waay waay. ay waay baat dee na waay ay baat neexoon na fi. bu doon duuru de contre temps mook bàyyi ma yem de lu dund de. asalaamaaleykum waa kër gi. waa kër gi na ngeen def. Jogoy ça va. ça va alhamdulilah. kër Pathé Sène a ngi nii. njaboot gaa ngi nii. kii mooy soxna si. tata. ça va na nga def mais kaay leen añ. merci beaucoup. seen papa ngi nii merci. kii mooy kilifa xale yi. d'accord. mami taawu kër gi. maman ça va maman ça va. caata ngi ne la toog ami. ami ça va. ndeysaan ça va. kii xam nga ko. Ngóor a ngi nii. waaw Ngóor waaw. ndeysaan star ak star ñooy xamante. nii la nii la. kii nag mooy Astar. xale bi xew ci jamono. way moo ko fi dàq amul ku ko xamul. waaw Père Jox Astar kay xam nañ ko way rek lay def ay chante super bien Astar c'est un plaisir hein. merci beaucoup. ku la boole ci sama bilan. sa caga gi na am frontière. waaye Adja foo raccord waay. ngëj loo gis utiliser ko du bii de. ay ndaanaan bu ñu toogee dañoo war a waxtaan xam. seetal ma Ngóor rek. ndeysaan reena. la bilaay maa mën a casting nii la moom daal teel a bëgg Ngóor sax ndeysaan jox na waay lii lu ko dàq lii seetal lii rek ay star nii la ñuy def ay star nii la ñuy def toog di waxtaan di waay man jotaay bee te ma caa dem ndeysaan yàlla fal cat xam naa bu ngeen demee ban di leen taf ci tableau yi nag di leen bind ci mbir yi naan Ngóor Sène Astar à Bercy
ànd ak seen baay jogoy seen. jogoy doy na gis nga sànq coup d'épaule bi nga def Doudou su ma meloon ni yow damay jóg wala na ne maa la ëpp doole ñàkk nga fayda trop ku la bàyyi nga naan da ngay wër di ut ay gel pour ngóor koo xamante ne xarafagul sax xale bu tuuti bi nga jëlee ba Ndakaaru Njaay andi ko fii est-ce que waxtaan nga kay parents Pathé Sène gis nga man li ngay wax ñoruma xam nga lan moom ma ñor carrière ngóor carrière am moo laaj gel ma utal ko gel bu rafet xees pecc am talent. ngóor mineur la ngóor amagul sax 15 ans xale bu jigéen bi nga jëlee Ndakaaru Njaay traîné ko ba fii amagul sax 15 ans mineur la nga mel ni ku leen di macro est-ce que waxtaan nga ak ay waajuram. man kilifa laa nag de gise naa ak ay waajuram waxtaan ak ñoom li may waxtaan ak ñoom ba pare. léegi wax nga leen lan nga ko doon doyee bi ngay waxtaan ak ñoom wax nga leen li nga koy doyee exactement. waaye yooyu man yooyu ngay wax sax waxuma ko. te yow sax. waaw ngóor tànk yi mu tegle moom du ko. waay itam. coono bi nga nekkee di ko utal ngóor gel boo ko defoon ci sa bopp am jabar bu ñu waxee jogoy seen waane ba bëgg a dee di utal ajaa ñaareel di utal ngóor gel di lijjanti fii di fiire ah boo ko defoon ci sa bopp tey waxatuñu ko célibataire endurci bi nga nekkee moo tax ngay dugg si ñàkk fayda yi di lijjanti problème mu jàmbur. tu n'es même pas capable de trouver une femme pour toi espèce de perdant loser bi nga doon. man maa ngi sant yàlla gis naa sama family bu ma neexee daagu am sama kàddu bëgguma tragédie. adduna bi soo ko toppee da lay dugal te du la digal soo dee xale parti wu laaj ji woo dama l'école mbaa nga jàngi métier sant na yàlla sant na yàlla sant na mu neex mbaa nga mer yow la doomu reefaan kuy sa baay jogay seen kooku champion la waaye des koy man mbaa nga jàngi way te li ma ci jaaxal nag lenn la ndax woy bi da ngeen ko improviser fi ngeen toog nii ngeen ko réglé improviser ay champion nii lay mel ay nit dañuy am dégg-dégg waaye des koy man yëkkati leen. jamono ji ma bëri fit ndax gisuma lu may tiit ñeme na maa ngi ci kaw bu foo ngeen teen pour mën a gis ma on y va nag ma wóolu suis même pas may seen révolution tey lay rab ba ñëpp waaru dama impro gene rim yu taaru duma rappeur mais boy dama aalu ndax sa talent moo yaatu ay ca man la boy dudu ku si suma tagg sa bopp nga si ci di yu baax na doy na jóg leen sa yaay dama am heure bu ma ko waxoon jóg leen ngeen dem waxtu bi jot na jógal ngóor looy toog jógal gunge kii jàpp ko ci loxo jërëjëf ay ci la ñu dem papa xool nu muy def. J'ai une nouvelle à vous annoncer xam naa ne dina leen neex Doudou day reprendre way bi. kontaan naa lii de yàkkamti woon naa ko nag Doudou loo mën a góorgóorlu na nga góorgóorlu yéen way dafa bokk ci seen deret ci ngeen a bokk ci famille musique te ni may ñaanal ngóor laa lay ñaanal ndax dama laa jur kon góorgóorlu topp sa carrière yaa ngi may dégg ndax ngóor mi kat ni mu la rawee ci musique bari na de te gaw ma ne di nga ko dab de est-ce que sax. Jogay kii kañ la fi bàyyi way li ma jàppanteeg moom ay fan kese la nga fi indi ay kii moo ko raw ak kii ñoom koy dañuy reprendre seen liggéey rek continuer way ensemble c'est tout. Pathé dégguma la nga ne. ma ne dañuy reprendre seen duo continuer way ensemble comme nañ daan def rawante wuñu. foofu danga may baal tuuti pour seen duo ñoom ñaar gëmatuma mu mën a nekk xam nga lu tax ndax nguur mi dama ko tracer plan de carrière ba mu signé ak Sodaf te MC la signé ak Sodaf
kon puusi bi mënatul ne na ku ne bet sa yoon rek bu leen combat boolee nga xam ne deret la léegi comme que noonu la du maa doon gérer image yu ngóor ami ma gérer sama bosu bopp moom ku gën a tampi ma ne ko tampi reer leen bis bu ma la déggatee nga naan da ngay ànd ak Duudi di way su boobaa naa la def lu bon Duudi dalaa dàq way talaa bi ne ceew dafa ne ci Duudu ah Bercy bi passé di Youssou Ndour da leen a bëggoon a yóbbu entourage Youssou Ndour na Duudu xamul dara amul talaa looloo tax demu leen da nga mënta demal sa bopp ngool xool ma baal Duudu. ok. Adja mayal sa tante mu waxtaan ak moom. Ngor toogal li may wax yow tamit li ngi si jëlee njëriñ Jogoy dama wàccoon pour xool nu may régler situation bi mais li ma ñëw fekk si bett na ma trop gis nga ñaari nit ñuy ànd nga xëy gisatoo leen nga xam ne seytaane moo jaar seen diggante Jogoy ñaar ñi ñoo bokk benn deret duñu ay jàmbur yow waroo dox si loo xamante ne daf leen di féewale Paate nag mi ngi ci kaw fu mu nekk da mer na trop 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 calmé naa ko ba sonn mais bi ma ñëwee lii ma gis maa ngi doog a comprendre la moo tax Paate mer. Adja nga baal ma am na loo xam ne nag xamoo ko ci Paate Sène xam naa ne yàgg ngeen waaye loolu mosoo ko xam Paate dafa am ak rab de ak rab la am day xëy bés rek na posi bi na tas xam naa jikkoom balaa boobu nag ma jël sama doom téye ko loolu rek la waaye du dara. Jogoy comme noonu nga ko gisee baax na. du dara dégg nga ko moom mooy seytaane bi xam naa da doon yërnu da doon yërnu lu mu yóbbu lay wut kër gi dañ fay nekk rek dañ fay nekk nii rek par hasard góorgóorlu